xool njariñ li comportement nag laa bëgg ñu wax sax ci comportement. gis nga tey jii bëri na ñun ñuy jógee fii di dem ci Europe bi wala dem feneen ci dëkk tubaab yi ñuy dëkk suñu comportement moo ñu ko teg. ak suñu melukaan. ak nationalité yëpp ci am Italie gii dem naa fi Italie gii taxaw Rome. waaw ndaw si téema naan ma benn ay yow passeport bi nga yor ak ay sa argent de poche affaire yooyu ma ñëw taxaw bàyyi ko wax ba pare ma ne ko da ngay dem wooye ku dégg làkk bi may làkk. si je hablo espagnol. ndaw si ñëw waaye bi mu ñëwee policier immigration ñëw wax ma laaj ma ma yëkkati samay kayit jox ko mu ne foo jëm ma ne ko Londres laa jëm. ma xool say document ma jël sama passeport jox ko. sama argent de poche sama réservation de hôtel. yaa ngi dégg. mu ne ma am na beneen kayit ma génnee sama beneen devis jox ko. mu laaj ndaw si na ko. loo ko téye mu ne ko non daa déggul làkk. mu ne ko làkk ko. lu sooy ndaw si làkk ma portugais. waaj na ma ñu ngi lay jégalu quoi. ne ndaw si coupable bi ko def waaw. te nit ki boo nekkee di jóg di dem na nga xam ni ngay demee. nga yor sa kii leer ba pare dal celui-ci am comportement bu baax. ba léegi ba tey yaa ngi dégg. waaw léegi waaj bi mu ñëwee daf ma li ma njëkk a wax bi ma waxee pardon ba pare dafa dem wax ak ndaw si ba pare yëkkati beneen billet avion sama vol bi dem na de. yëkkati beneen billet na ma teel. jox la ba pare na ma ñu ngi lay jégalu ba pare yëkkati waa beneen ticket pour lekk joxaat ma ko. parce que moo la perdre le tempo sa comportement. wala maa beneen policier na ma bii kii nii policier la mu ngi fii si hall bi di wëndeelu mais quel pour problème boo mën a am rek. woo ko. bu wol bi ñëwaatee yow kenn du la contrôler mais lépp ci dal. ak tey te buñ lay laaj question bul patiner. bul aéroport ñu laaj la rek nga yëg say kii sànni. wala yooyu baaxul. gaaw a mer gaaw a xulóog nit. ici saa gi dama fi dal. dem naa Sénégal ñëw génnaat di dem bi may dem Italie ñu ne ma yow looy liggéey parce que li ngay voyage yi dafa jege. ñu laaj ma affiche ma génnee. laaj ma sama numéro local ma génnee. direction ma génnee lépp teg ci table. mënuñ ma dara. ma ci biir départ ba fekkaat ma ci biir. ne ma même question ñaari gel fekkaat ma fa na ma sawaay mën nañ xool say document ma génnewaat jox leen ñu laajal même question. ñu ne ma looy wuti man leen damay vacances yi. dëgg. yaa ngi dégg looy liggéey ma waxaal leen affaire bi. jaay mi yëre la si man dara. ñu laaj ma sama numéro local ma jox leen tout. ñu ne ma ok. ma génn dem sama yoon. dafa baax dal. ak xam ni ngay wax ci direct bi nee leen ñu tapate live bi. tey amee maa ngi leen di xool. président Omar Ndiaye. dafa am foo xam si nit ki dafay toll. waaw ma xool fii di xool question yi. day jafe xolam quoi da jafe xelam. muy. ndax problème mooy yow ki la ñëw fekk la fi nga ne nga yor ses papiers yu normal bu bëgg laa waaye di loo. da ngay jàpp ne kii dafa raciste. waaw. der bu ñuul bi nga yor. xam nga la moom la lay xeebe. xam nga tey jii comme tey jii fii da ngay dox perensaay ni police dab la. waaw laaj la document nga génn sa nationalité jox la ko. mu ne la fan nga jënd lii. waaw. xamal naa leen de. xam nga loolu tey jii manque respect la. xam nga li ma lay wax fii. waaw mais yow bu fekkee ku nite nga ku yàgg a dox nga. fii nii laa la wax ne fii dëkk bii nii amul raciste. non mais ci biti boo génn. waaw man maa lay wax ne fii amul raciste. fii sax gën ci dëkk yi. xoolal fii mën naa gën raciste ci Brésil moo tane fii ceet bi. waaw dama lay wax boo xoolee ci wàllu tubaab dox compaté. dox si dëkk jàmm ñu laaj la pièce. loolu c'est normal. ñi dañ ñoo xamul nag. dox si dëkk jàmm ñu laaj la pièce dem na la. Londres da ngay génn. Angleterre gi gars yi di daw di kët da ngay génn boo demee si foofu ay métro fa am ay affaire yooyu da ngay jékki-jékki rek gis ay xaj yu toll noo xam ne nii lay seen bopp yi di toll. waaw xam nga fi ñu leen di seele. ci cité yi si métro yi fi nga war a génnee. fa lañ leen di seele boo ñëwee ñu ne la jaaral ci digg bi bu dee da ngaa yor lu ñuy tere. bu dee da ngaa yor lu ñuy tere moom boo ñëwee xajee lay njëkk sa ñaar la ñu jàpp la. te léeg-léeg bu ñu la soupçonné ñoom si biir métro yeeg yooyu fa lañ lay tànc. laaj la ay question laaj la ay document bu leen neexee ñu yóbbu bu leen neexee ñu bàyyi am nañ droit contrôler moom ku nekk dëkk tubaab yoo gis kenn ku ne am nga droit contrôler. mais c'est normal. mais dëkk bii man de waxuma ne amu fi. mais rarement la non commentaire yi am na ku fàllu lu fa li. loolu kay dama nga koy Argentine amul racisme. non dama amu fi Turquie xam. ignorance amu fi. problème man li ma lay wax xam naa ko parce que maa ngi dox. xam nga problème bi du problème mu racisme carrément nga gis ne lii racisme la comme Europe ni mu amee. Sénégal sax. xam nga la
ñoo gën a racisme. dañoo raciste. dafa am ñoom bu ñu la gisee nga jóge ci kaw. dafa am problème mooy deret bi laa la wax. deret bi fii deret blanc bi ak deret noir bi. laa la wax xam nga ma la. xam nga fay tey jii benn millier da nga fay dem yor oto. yow laa la wax xam nga li ma wax yor fi oto. boo wàcce woon weer. barke borom tubaab non fii dañuy xeebaat dañoo comprendre ko dañ naan non nit ku ñuul ki nan la mën a yor dañuy xeebaat loolu mooy xeebaat parce que ñun non ci benn laa lay wax benn en général nga yor sa oto yow di dawal wàcce verre police bu amul ci soxla bu la séenee nga wàcce verre bi day taal mu di topp waaw. mais xam nga li problème bi dafa rare léegi non non non. tey ji loolu laa lay wax seen problème mooy dañoo xamante wul su borom émission bi toogee. côté boobu nga ñëw. xam nga lu ko waral. ignorance. il faut mu daw topp ñu. léegi ignorance mooy ñoom dañ ñoo yéenewul. non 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 dañ ñoo xamut. non dañoo xamut waa léegi voilà nangu naa ne dañ ñoo xamut. du dañ ñoo yéenewut de. parce que li ñu am mënuñu ci ñun dara. voilà ñun chaque jour ñoom ñoo ñuy yelwaan. bu ñu ñëwee contrôle mu jaar yoon. dañoo xamut quoi da dégg ñu ne may ma dara. ma sànni si sama kàddu man léegi. waaw comme ça ba tey. waaw yow Diouf yow li nga wax. waaw comme ça ñun dañoo ñëw ci dëkk bi. bu ñu ñëwee ci dëkk bi daanaka. légal illégal. légal luñ quoi. illégal li ñu liggéey légalul. la ba pare yow nga gis koo xam ne si li amul benn lu muy liggéey lu légal ba pare yor oto 50 millions pes. 50 000 wala 30 000. te mu amoo poste boo xam ne si war na laa mën a may lool. c'est normal boo romboo policier war na laa kii lan nga. non léegi affaire bi débutant la. maanaam ñoom fu ñu gisee woon ak fu ñu mujjee. murul benn. effectivement yaa 7 ans si ginnaaw 5 ans si ginnaaw. voilà kii ak kii man ñu fan ñu foogee woon quoi ñoo ñoo la nekkandoo di xëyandoo di lalandoo di defi affaire mais àdduna tamit day changé te non problème bi ñoom système bi ñuy gis léegi ñoom dañu gisoon démb léegi bu ñu def position da nga naan gaare ñu tëll bunt bi ñu taxaw say tànk. dama la wax benn affaire xam nga lan moo tax xeebaate gi ak ñun jàpp ne ñun tey jii buñ dëkkoon ci appartement rek waruñu fa dëkk buñ duggoon ci fi ne tey jii ci benn restaurant luxe rek dañ day gis te nga ne yow yoroo loo ko fayee. loolu ba léegi da am der bu ñuul bi xam nga lan moo ko tax. mais léegi loolu changé na kumpale woon ku nekk ci ñun. Xaadim Kebe fu ñu ko yóbbul na de xulio. waaw mais keroog takk der yi dañ ñoo nuyul bi ñu gisee sénégalais yi di si jot am na takk der boo xam ne bi mu yegsee dafa ne léegi ñu ngi xam bu baax ñu dugg topp xamul rek suñu grand bu ñu ñuy xool. xam nga li ma la tubaab bi dañoo jël seen bopp teg Afrique ne pauvre la. loolu lañ yaakaar. réew mu amul dara xam nga li ma la Brésil da nga daan dox dajeeg nit loolu da nga daan dox dajeeg noo tax noo xaaral rek maanaam pauvre xaar moo la xaar moo la non ci ay maam la ñuy yéeg ak yu kenn xamul. paate sama jabar keroog bi mu ne ndax mën ngaa dawal mu avancé oto yaayam dafa taxaw ne ma fan nga jàngee lii. waaw effectivement mais tamit loolu jàppoon la rek. da nga daan dox Brésil parce que Kenya la woon suivre ak Éthiopie ci désert ba. mu ne la bi ngay ñëw foo jaar nga dajeeg nit mu ne la bi ngay ñëw foo jaar xam nga wax ma nit laaj na ma ne ma ndax Sénégal am na ceeb ndax am na oto xam nga la xam nga kooku kumpa moo ko rey mais xam nga kumpa kooku lan la li leen di wan ci télé yi ak li ñuy gis dafa bokkut ak ñun li ñuy dund muy Afrique bu ñu dee wane ñoom duñu wane lu baax tubaab yi bu ñu demee tey jii di def documentaire dañuy dem ci àll bi nga xam ne si ki gën a loof xale bi nga xam ne si tey jii dafa loof Kenya la ñuy def lekkut xam nga la lekk ñu baax xam nga la ñu def loolu dugal ko ci internet bi tubaab bi di ci gis di teg seen bët ñuy xeeb africain yi di xeeb nit ku ñuul ki xam nga lan la ñuy wax nit ku ñuul ki yorul dara kii warta mën a yor oto warta yor mën a lu mu war a lekk warata def naan am na sama benn xarit dugg na ci benn restaurant fii nii Argentine dafa dugg ba pare ñu ne ko yéen nit ñu ñuul ñi lan ngeen di wut si restaurant bu luxe bi ma la pour comme moom yoruñu luñ ko fay léegi yow xam nga lu ma lay loolu du jàngat de xam nga xam nañ ci dara milieu boo taxaw gaare oto ñëpp dañuy bàyyi lam doon waaw léegi xaaral tuuti ma wax la léegi sama benn xarit waaw Italie xam nga moom bi mu ñëwee Italie li ñu ko wax waa ji da ko ne benn rek. waa ji da ko ne yow léegi ci li ma expliqué moom ba pare nga neen day liggéey si benn restaurant waaw xam nga li nga lay wax ci raciste rek laa lay wax ne la tubaab bi xam na ñoo xam ne 81 yi tapate leen live bi. waaw bu la gisee yow si biir restaurant bi rek ñoom duñ jënd waaw tubaab bi da ko ne léegi yow boo liggéey ba wàcc booy génn bul jaar sax bu jaar ci buntu bi maanaam jaar ci digg bi quoi ko ca wàññi waaw ci buntu arrière buy bi génn buntu arrière bi maanaam maam bëggul nit ñi di ko gis bëggul waa restaurant bi di ko gis. waxuma la dugg ci restaurant mais ñoom bëgguñu sax waa ji di ko tëg bët moo tax man la yow fii nii dëkk bii am na raciste mais duñ la ko ñemee sax tudd ñee nag lan la koy wan ba mu leer nañ say bët Saliou Ada Fall ñu ngi lay nuyu. moo tax maye la Adama fii nii Adama nii dëkk bii man jàpp naa ne non gis nga gis nga Omar ignorante de waaw réseau de parti ñun la ñuy wax nañ wax lépp ndax ñu doomu aadama fu nekk lay non dagguma la yàlla bu la yàlla dagg aux questions waaw
da ngaa wax sànq ma bàyyi Omar daal di yeggaleeg yow. tamit ñun suñu comportement fii. waaw dem tamit ba xaw a seet tubaab yi de. comportement bi jar naa la. mais non attends damaa bëgg ngeen déglu ma comportement bi. Pape dugg ci restaurant bu seer. restaurant yi bon sax daa ne ci biti te respecté wuñ. bëgg a yorub socc fajar gii. bëgg a yorub xasayit di ko jàng ci kaw tubaab yi. yor sa téléphone ak poqataan yu tilim. dugg ci métro xam nga métro lu dem ba ne ci biir suuf si. surtout waaw nga dugg fa tilim di xeeñ nga xam ne foofu ab tàngaay ak vapeur yi génn. nga yor sa téléphone mel ne sa bàyyi jënd subte bi wala terrain bi. da ngay waxee once ba fële boo soccoo ni fii fu espace am nga ne fur nooy soccu dëkk bi am fàtte léegi nag nga bëgg boo jëmee buntu restaurant ba di yoo ko nodd borom restaurant ba day daw benn restaurant diw non problème bi xam nga lan la ñaari ko kaay la fii dafay am ñu fi ñëw dafa am ñu fi ñëw di indi ko ignorant ku fi ñëw fekk nga fi nit ku fi yàgg mu ne la nii naa waaye yow la intéressé wul léegi nag ñu nekk ci li bu leen neex ma tey ba ne cung soo ko nangu xoolal bi ma nee sangu leen genn waa léegi sangu nañ ñëpp sanguwuñu moom nga jënday di dara sangu nañ ñu ngi sañse di sànni lal si waaw barke Sëriñ Saliou Mbacke ñu ngi sangu léegi di lal si mais bëgg a jàpp bi yére ne tëni la tëni amut ci jaaykatu mbedd saa yu xëyee war naa neex vraiment parce que ki ngay accueillir tokkataan bu neex Issa Diop li nga wax lu wér la dëgg ko wér keng la waaye Diouf d'accord ñun moom tubaab bi dañu tubaab nit ku ñuul ak nit ku weex mënuñu respecté yow mii respecté maam ya jamais loolu moom ba kenn mënu ko xanaa kay ci comportement yi comportement bi waaw mu def waaye léegi dafa am ñun ci suñu biir ñoo xam ne ñoo ñuy xeeblu waaw comme ça nañ valeur doomu aadama na valeur du nu valeur ba tey réew yi dafa am différence ñii dañoo am éducation ñii xeexuñu xuloowuñ saagante wuñ dóorante wuñ liggéey lu ñu xam lu waaye defal nit danaan ko baal ma boo bëggee jàll may ma jàll ñun nag dañoo bëgg a def lépp ci xët ak doole moo tax suñu dund ak ñoom day am différence am nañ waaw ñu jàpp ne da nga leen a gëdd ba tey benn affaire am ba tey benn affaire am ñun dañoo yaakaar ne ñii dañoo yaakaar dañoo bokkuñu yow léegi da ngay xool ñun li ñuy def ci réewu tubaab yi bu ñu tubaab yi ñëwoon bëgg ko def Afrique dañ leen ko may ñun mayeen ko suñ biir sax laa lay wax léegi rek Guinée rek ba ñu ko defee Sénégal ñun mayeen waaw ñun ci suñ biir ñëpp dañoo perfecté wut lu perfecté moom amul sax moom kenn ku perfecté moom Moustapha dagguma la yàlla bu la yàlla dagg teg ci am ay sénégalais yoo xam ne sont des ignorants ñoom it ay défaillants parce que da ngay gis sa mbokk moo xam ne teguut ci yoon beneen tubaab bi wax ak yow mu leer la déggut kat sànni ma ne ko non ñii nii lañ mel mu mel yaa ngi ci génn sa bopp ab jal la Sénégal la mën ñu ko diviser deux ñun dafa am benn côté sénégalais yi te ku ci raw sa morom tuuti ne da nga ko koy wan fii ano lañ fi wanante vraiment mooy suñ problème quoi ñun ñu kenn ku ne yéene jàmm ñu def li ñuy def léegi man kii dafaa ñëw na sama Dakar la ma ne ko Moustapha du man la xool ci man de xool ci ñin ñi laa lay wax ñin ñi mooy ñan tubaab yi nga fekk si ñoom ngay jàmmaloo li tooy ci yow lay jógee te ñit du doon ignorant fii xoolal nit ñu yombalee xar ma dee na ñu ne këyit xar ma la jàng ngacc doo jàng doo mën a bind ñu yóotum nationalité jox la ngay waddi ci avion yi mel ne ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonnel ci YouTube bi abonnel ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen